Assalamualaikum Boki, tay la dibeer ñaar fuk fana juroom ñent ci wéru ratiga mu ci atum jundi ak ñent témir ak ñen fuk ak ñett ci gadda yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam de ko juroom fi fan ci wéru décembre ci atum ñaari jundi ak ñitt ak ben ñaar fuk fan ak juroom ñent bokul ci limi fatti lim bu rafet la kon tay ci dibeer ji rafet na ci lepp li ñu ci tay tra watandi ko mom dibeer moy ko ca watu wala ko ca taggo ñaanu bis bi yaw suñu borom yal nang ma djegal samay ñaawteef bisuk fayanto ba rabbi ighfir li khati'ati yawmaddin hadithu bisbi yunus sallallahu alayhi wa sallam neena neexal len sen xetu gemign ci socc ndax moy yoonu alquran hadith bi albayhaqi moko netali qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam طيبوا أفواهكم بالسواك فإنها تلق القرآن رواه البيهقي وقت جلي صباح وقت عمدنا تابي جرومي وقت وتقال جروم فوكي سميل أجروم نينت تسبار بين وقت وتقال نار فوكي سميل أجنت تاكوسان نينت وقت وتقال نار فوكي سميل أجنت تميس جروم بين وقت وتقال نين فوكي سميل جي جروم نار وقت وتقال جروم فوكي سميل أجبين لولو ماي وقت جلي جتوبا أغلقور bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penk ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñett diso juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn nu bàyyi xel ne tey ci dibeer ji mooy doon seen bu njëkk ci weeru rakkaati gàmm yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.